kilifteefug sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Jili Mbàkke xalif sëriñ Mudu Mamun Mbàkke ndigalul sëriñ Abo Mbàkke ibnu sëriñ Mudu Mamun Mbàkke sëriñ Sidi Mbàkke xalif sëriñ Asgade Mbàkke jabootug sëriñ Asgade Mbàkke ñoo yëgal jullit yi ak taalibe yi ne ren fas nañu yéene màggale kër gi ci Daaru Salaam ngir kër gi ca Touba nawet bi ak ndox mu bari mee tax dem fa yombul nekk fa ca diirub màggal gi jafe di ko yëgal jullit yi ak taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi sopp yi ak wëlëree ak am ci jàmm yi di leen soññ ci jàng alquranul karim xasida istixfar salaatu ala nabi ay bernde yéena yool ba xaadimu rasul ak taalibeem ba maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm ak sëriñ Mouhamadou Mamoun Mbàkke waaye defal ca ay ñaan sëriñ Asgade Mbàkke sëriñ Sidi Mbàkke xalif sëriñ Asgade Mbàkke mi ngi leen di sant ngir seeni taxawaay ci ndigal yi nu weesu di leen masawu ci mbas mi tabbi ci réew mi di ñaan ñu ci wopp wér ñu ci faatu tabbi ajjana te sa borom aar ci képp kum dalagul di leen ñaanal ñu màggal si ci jàmm delluwaat ci jàmm barke sëriñ Touba sëñ Sidi ne màggalug ren gi le Daaru Salaam la bëgg a màggale tey ñaan am ca xëyra maram di woo ku di taalibe mbaa soppe mbaate xarit na ñëpp màggal si ngir woo nañ ca bépp jullit màggal gi mooy jàng alquran durus xasida si kër salaatu di bernde te kuréer nu gindi yàlla nañ ca buur yàlla may wërsëg te dolli nu wér ak gudd fan ak pajuk aajo musal nu ci lor la qualité fait la différence.